ñu ñëw ci 4e partie bi may daanu révélation yi maam cuune bi nga doon di def affaire cuune maa daltoon nettali nit ñi nan nga doxaanee Cheikh Abdou Hamid nan nga ko doxaanee ma takk ko comme nee nga da nga ko fas ci sa lafu sër nan nga doxaanee Cheikh Abdou Hamid ma takk ko Cheikh Abdou Hamid moom du xool jigéen waaw du xool jigéen de sama soxna ba mu ko njëkkee yebal kër Cheikh Abdou Hamid muy première duggam ndax dugg na fa ñaari yoon yebal naa ko fa kër góor gi ñaari yoon mami mu ko fa njëkkee yebal ba mu ñëwee dana ma Malick sa góor gi de teguma bët tourné na la xool ma waaw ma ne ko kooku mooy Cheikh Abdou Hamid sama soxna tamit du gëj kër Cheikh Seydou Mouhamed Diop sang bi waajuru góor gi noonu la bëggee sama soxna waaw waajuru Cheikh Seydou Mouhamed Diop sang bi waajuram bu jigéen di sunu yaay ju baax noonu la bëggee sama soxna daf ma koy wax tout le temps na ma Malick waajuru sang bi daf maa bëgg su ma fa demee daf may taf ci boppam di waxtaan ak man di ma xelal kooku noonu sama yaay ju baax jooju noonu ngeen di jéem a ñàkkee teggin seeni sër dana tas de ngeen di ñëw ne ay ñoom bàcc li ñu ne dañ koy ñàkkee teggin te sër yi day tas te bëccëgu ndar kàmb lay tas maam cuuna caw àdduna du yàgg ba nga indi ku mel ni Cheikh Seydou Mouhamed Diop sang bi waajuram bu jigéen du sa moroomu ndey te àdduna du yàgg ba nga indi lu mel ni Cheikh Seydou Mouhamed Diop sang bi jur ko yow maam cuuna caw cuune bi nga doon di def affaire cuune yaa ngi fàttaliku ba nga dégloo kasetu Cheikh Abdou Hamid waxtaanam nga am koo wax na ko fexeel ba na ma takk ñiy dox di ko wax di ko dox di ko wax ba Cheikh Abdou Hamid saa takk la kooku noonu nga doon topp ci ginnaawam ba mu takk la kooku nga ne yow moom nga fas ci sa lafu sër yow in jaakum faasiqun bi nabiyyin fatabayyanu waaw góor gi Cheikh Seydou Mouhamed Diop sang mi naan dafa baax trop ngeen xam sababu nuzul yi aaya bi wàcc aaya bu mënta doon ci alxuraan la moo tax mu wàcc bu dee xadis nag doo wax sababu nuzul waaye waxu maam cuune maa daltoon am naan Cheikh Abdou Hamid dama ko fas ci sama ndigg wax jooju noonu doo ko tuddee sababu nuzul waaye dafa am cëslaay fu wax ji jóge dafa am ku mu sant lu bon pour kooku def ko kooku na ko du lii moom xalaatuma ko def ndax su ma ko defee Cheikh Abdou Hamid day dal sama kaw damay yuuxu maa daltoon maam cuune di def affaire cuune maa daltoon bi nag moom création Cheikh Abdou Hamid création si Thierno Abdou Aziz Thiam na ngeen fexe bu leen sàcc boobu dem leen créer leneen maam cuune di def affaire cuune nag rek yuuxu ko na ko Cheikh Abdou Hamid du wax dara sama lafu sër laa ko fas du yëngu te lu ci gën a garaaw moom Cheikh Abdou Hamid ba mu koy xam maa daltoon maa cuune sër yi day tas de opération tas sër te nee naa leen duma àgg ak yéen 5 parties làmb ji day tas xam nga coow li fu muy mujjee yéen ñëpp toog leen di déglu mooy maa daltoon ak Tima bu ma nee Tima Fatima laa ci namb danañ woo gars yi ñoom ñëpp ndax instant yi nii seen audio yi génnatuñu dañoo ragal ndax xam nañu seeni bagage yëpp ci mbedd mi lay tase dañoo ragal génneetuñu audio li Olof Njaay di wax naan bandi boo gis woyu boo gis banday baayam Olof Njaay juumul ci côté boobu de Fatima ba nii may wax ak yow nii woowu ma yëngatuwul te lu mu san xew 2 heures de temps mu yëngu waaw waaye woyu boo gis bandi mooy baayam Olof Njaay loolu mu wax juumu ci de fu ñuy mujjee mooy maa daltoon mooy maam cuune di def affaire cuune ak Fatima Tima mooy woo gaay na leen nangam taan leen seen noppi ndax dof li dugg na ci coow li am na ku ma woowuma sax ndax ma bàyyil audio astaghfirullah ma naan ku ma woo dafa ma bàyyil audio na ma Malick yow luñ la xamee mooy défendre Cheikh Abdou Hamid Sarr ku musa dal ci kawam nga jug défendre ko taxawaay bu mat sëkk am taxawaay bu mat sëkk ci biir njabootam ma ne ko kon xam ngeen lool mu ne ma nag dañ ma woo na ma dugg nga ci coow li ma ne ko kon woowoon nañ la wax na ne dof bi dugg na ci coow li kon ñoom fi mu ne nii yëngu nañu xam nañ ne dof bi dugg na ci coow li bañ tiit naan Malick dugg na ci coow li ma ne ko nag
moom sax tontuwuma ko loolu waaye dama wax sama xel ndax loolu duma ko tontu moom li may def bis bu sottee di ngeen xam ni man Cheikh Abdou Hamid Sarr laay liggéeyal Cheikh Abdou Hamid Sarr laay liggéeyal te li may jëf nii bis bu sottee liggéey bi ma nekk nii bis bu sottee di ngeen xam ni man Cheikh Abdou Hamid Sarr laay liggéeyal ndax Cheikh Abdou Hamid Sarr dafa am fu ñu ko dugal ci benn pax boobu noonu nag man Malick Niang maa ko fay génne ndax ci Cheikh Abdou Hamid lañ déggee ci moom mu ne taalibe dina dimbali sëriñam te ci kàttanu yàlla ak mbaaxam lu may def bis bu àggee di ngeen xam ne Cheikh Abdou Hamid Sarr man laay liggéeyal waaw loolu ci sa loolu mi ngi sunu kanam yàggatul dara ndax maa daltoon da doon sacrifice di def ay sacrifice moom maam cuune caw tas sëri day tas de di dem ci géej di rey ay ndag waaw nekk ci pax bu xóot min waraa il hijab au fond des ténèbres nekk ci pax mu xóot Cheikh Abdou Hamid génn ko ci pax moomu moom maa daltoon maam cuune di def affaire cuune sëri day tas de mu génn ko ci pax moomu ndaw si dem ba yëg boppam di wax ak taalibe yi di leen yuuxu di leen gëdd benn bis mus naa ko jot téléphone na ko dama bëgg a wax ak góor gi mu tontu ko waaw Malick nag na nga ko gàttal góor gi dafa feebar Malick nag na nga ko gàttal góor gi dafa feebar ma ne wow sama xel kon kii gars yi lu ñu doon wax dëgg la ci moom nu mu réewee di ñàkk kersa te Cheikh Abdou Hamid du la wax ma ko gàttal ko damaa feebar góor gi nu mu amee xel góor gi nu mu baaxee maari day taal moom nag góor gi da ko fekk ci pax génn ko moom maa daltoon maam cuune di def affaire cuune opération tas sër yi day tas de ba ko góor gi génnee ci pax fekk ko ci ay lëndëm waaw min waraa il hijab au fond des ténèbres génn ko foofu moom maam cuune au lieu que mu am taxawaay bu baax mais dafa wàññeeku moom yoraat beneen taxawaay boo xamante ni moom si jëm boppam moom moo wàññeeku jël Cheikh Abdou Hamid dugal ko ci pax te moom moo doxaan Cheikh Abdou Hamid de moo ko doxaan moo dox ba takk gi am waaw comme sunu yaay Xadijatu radiyallahu anha ñu dégg ci Baay Ibu Saaxo radiyallahu taala anhu góor gi ak a baax mu ne bu guddee mu nekk jabar bu bëccëgee mu doon jëkkër bu guddee sunu yaay Xadija radiyallahu anha doon jabar bu bëccëgee mu doon jëkkër maa daltoon nag moom bu guddee day nekk jëkkër bu bëccëgee mu nekk jëkkër taxawaay boobu la taxaw maam cuune caw tey nga deere opération tas sër waaw tey nga deere dañuy dugg ci xilaas bi Cheikh Seydi Hadji Malick ñëw wax ci xilaas bi soxna Xadijatu fu mu jaar ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba sëy bi am ak xaritam bu ñuy wax Nafisatu nu mu kiiwanteeg ñoom ba gëlëmal bàyyu yaay Xadija ba sëy bi am maam cuune nag moom muy dox di wax topp ci ginnaaw Cheikh Abdou Hamid ba sëy bi am gannaaw ga sëy ga amee au lieu mu taxawaayu Xadija yaay Xadija ba jur fa lu baax ku am taxawaay bu mel ni soxna Fatima radiyallahu anha maamu Sidi Ahmad Tidiane Chérif mais maa daltoon moom dafa wàññeeku moom taxawaay beneen taxaw kani Cheikh Abdou Hamid sama lafu sër laa ko fas Cheikh Abdou Hamid Sarr sama lafu sër laa ko fas soxna Rokaye Njaay radiyallahu anha waajuru bu jigéen bu sëriñ Babacar Si radiyallahu taala mbokk yi wax mun leen man Cheikh Seydi Hadji Malick laa bëgg a sëyal Cheikh Seydi Hadji Malick laa bëgg a sëyal xam nga jigéen sax loolu maanaam dox wax gis ku baax bañ takk la aayul waaye def ni maam cuune di def affaire cuune looloo aay ba loolu xew nga wàññee ko waat di taxawaay gu bon te nga waroon taxawaay gu baax gu mat sëkk waaw jàppale Cheikh Abdou Hamid bu baax a baax ci liggéeyam biir ak biti ba ci digganteem ak Cheikh Seydi Mouhamed Diop sang bi nga bañ a nangu kenn ku ci dugg mais maa dal doon dafa tourné moom nekk jëkkër bu guddee bu ba jógee mu nekk jëkkër ne day taxawaay Cheikh Abdou Hamid di gëdd taalib yi di leen yuuxu di ñaqeet kersa nit ñi di tëb di dal di mel ni ku am ay rab di jëfru te dinañ la faj
sëri day tas de opération tas sër. soxna Rokhaya Ndiaye radiyallahu anha dox ko wax ko ba sëy ba am. Cheikh Seydi Hadji Malick sama sëriñ sama turandoo sama maam radiyallahu taala anhu sëy bi am soxna Rokhaya Ndiaye taxawaay bu dëgër mbokk yi dem ba sonal ko ne ko kuñ takk dañ lay may njëkke kan mooy sa njëkke xam nga rek jigéen moom jigéen la jigéen gi soxna Rokhaya Ndiaye dem ci Cheikh Seydi Hadji Malick ne ko nag sonn naa sama mbokk yi ñu ngi may sonal kan mooy sama njëkke Cheikh Seydi Hadji Malick di ko xool ba ci yàgg na ko def naa yàlla muy sa première njëkke soxna Rokhaya Ndiaye tontu ko ne ko première njëkke dañ koy jox xawma lan jigéen ñi li ñuy wax noonu waru gar xawma lan mu ne ko teenee bu ma donnoon ci sama maam Ali Boye Ndiaye jox naa ko yàlla muy première kiiwam mooy zawiya Ndar boobu soxna si jaayanteeg Cheikh Seydi Hadji Malick ba Sëriñ Babacar Si radiyallahu taala anhu judd ci mu am ci taxawaay gu mat sëkk mais maa daltoon moo doxaan Cheikh Abdou Hamid Sarr ndax Cheikh Abdou Hamid du xool jigéen doxaan ko topp ko def wax ba sëy ba am ci baadaloom ak cuuneem mu ne dafa takk Cheikh Abdou Hamid Sarr ci lafu sëram te xam naa ni tamit da ko dugal ci pax ndax man dimanche fajar ba ma sunu borom wane li may woon du ma ko wax laa xam ne war naa daanu ci géew bi ma julli ñaari rek ma julli jàpp julli musuma xeex ba woo samay sëriñ waaye xeex bi dama ci woo samay sëriñ tawasul ci yeneen bi sallallahu alayhi wa sallam tawasul ci Sidi Ahmad Tidiane Sérif radiyallahu taala anhu tawasul ci Cheikh Seydou Mouhamadul Haadi radiyallahu taala anhu tawasul ci maam Cheikh Alhaaji Umar sama maam ju baax ji radiyallahu taala anhu tawasul ci Cheikh Seydi Hadji Malick radiyallahu taala anhu sama maam ju baax ji na leen xeex bi ma dugg yàlla naa ci am ndam lu kawe sama njort gis nga Cheikh Alhaaji Umar mbol de boobu gaa yi gis mu yor xooma yat di jeex gaa yi loolu baatin bi la waaye zahir yi man maa leen di dóor yat bi jaasi yi man maa leen koy dóor teel sëri tas ci digg mbedd mi ñëpp gis xeex boo xamante ne nag dama cee woo sama maam Cheikh Alhaaji Umar xam naa ni yow maam cuune yow moom affaire sëriñ nga gëm di tëb ak dal waaye xeex bi du sama xeex de xeexu maam Cheikh Alhaaji Umar la man instant yi samay sëriñ maanaam ñooy yëngatu ci man moo tax may dugg sax ci xilaas di indi ay waaw du man maa yëngu samay sëriñ ñoo yëngu ndax xam naa ni deewuñu ñu ngi may dégg waaw wala taxsabanna lazina qutilu fi sabilillahi amwaatan bal ahyaa'u inda rabbihim yurzaqun ñoom ci ñoom laa tawasul xam ni Cheikh Abdou Hamid dama ko war a xeexal taxaw comme waa jooju noonu def ci audio naan Malick ñun loolu lañ xam ci yow te yooyu noonu yëpp ay xeetu négocier la pour génn ci affaire yi di baab te xamuñ ne man xeex bi Cheikh Abdou Hamid laay xeexal moom nu mu ko yàggee wax na taalibe dina dimbali sëriñam sama sëriñ du ma seetaan mukk ñu koy dugal ci pax waaw dinaa ko génn ci pax bi incha allahu rabbi Cheikh Seydou Mouhamed Diop sang bi dafa wax ju garaaw boo xam ne gars yi bàyyiwuñ ci xel mooy waxtaan gu mujjee def na ko gars yi déglu ci wàllu daara ji maanaam ba muy wax ci daaraam ji jaar yeeg yooyu ci fin bi mu wax Cheikh Abdou Hamid Sarr wax lu garaaw seeda bu garaaw a garaaw na Cheikh Abdou Hamid da nga koy wax mbir nga yaakaar ni fàtte na ko fekk góor gi fàttewul dara jamono dox yow la nga waxoon changé góor gi ne kii du nit kii moom jarul jëflanteel Cheikh Abdou Hamid ne kii moom du nit jarul jëflanteel léegi nag yéen góor gi loolu noonu nga xamante ni ñëpp moom lañu ko xamee woon muy dëggu geeg yooyu léegi xeex bi fi mu ne nii da ngeen ciy bëgg dugal Cheikh Abdou Hamid nanga man li maanaam défendre gi may défendre Cheikh Seydi Abdou Hamid Sarr sëriñ ak moo neexoon Cheikh Seydou Mouhamed Diop sang bi na ma ànd naa ci comme saay rek bu ñu amul pexe rek naan sang bi nangam moo nekk ci ginnaaw ak moo neexoon sang bi ne ma ànd na ak yow kon damay fecc ndagara wale xam ni yëf yi dafay gën a neex ndax beneen garantie taxawaat na waaye man maa jël sama décision wu bopp ne damay daanu ci géew bi
incha allahu rabbi taxaw see taxawaay bu mat sëkk sax bu mat sëkk. léegi nag ñoom luñ bëgg dévier xeex bi naan Cheikh Abdou Hamid ngeen di saaga njabootam kan la maanaam Cheikh Abdou Hamid ba muy saaga doomu alaaji Abdou xanaa kon boobu gëmul woon alaaji Abdou ba muy saaga doomu Serigne Babacar si xanaa gëmul woon Serigne Babacar si. Cheikh Abdou Hamid moom xam na kuy Serigne Babacar xam na kuy doomu Serigne Babacar tàqale kooku moom xam na ko ba tàqale na leen xam na ni Serigne Babacar du ay doomam duñu Serigne Babacar xam na ni alaaji Abdou du ay doomu alaaji Abdou duñu alaaji Abdou moom Cheikh Abdou Hamid moom tàqale googu moom def na ko moom. léegi nag man maam cuune di def affaire cuune moom laa tas sërëm ak Fatima Sarr ñu bugg ci indi Cheikh Abdou Hamid nangam ak nangam Cheikh Abdou Hamid bu génnee di ngeen réccu lu leen seen ndey jur ndax góor gi àndul ak yéen. te nee naa leen xeex bi fu muy mujjee mooy maam cuune di def affaire cuune woo leen ci suuf na leen nangam tànn leen seen noppi leen dafa yëf yam ndax sama sutura ma ngay xaaweeku sama sër ngay gën a tas te dana gën a tas noppi leen foofu la affaire yi di jëm. léegi ñoom luñ bëgg seen politique yëpp maanaam mooy Cheikh Abdou Hamid génn na la ma waxoon dellu naa ca ginnaaw te bu boobaa àdduna bi yëpp ay bàyyi Cheikh Abdou Hamid ndax wax ji dafa rëy dafa dugg ci xadaratul ilaahiya na man maa sob-soblu benn dof sob-soblu ba romb pale ba wax na Cheikh Seydi Mouhamed Diop sang bi moom mooy xutbul fardul jaami mooy xalifa Sidi Ahmad Tidiane Sérif silsila maam Cheikh Alhaji Omar moo ko yor wax lu bari Cheikh Seydi Mouhamed Diop sang bi ci waxtaanam bi ma lay wax ci fin bi mun a Cheikh Abdou Hamid Sarr boo ko waxee mbir danaan teg di la déglu ay at dox la nga ko wax changé mun a kii du nit jarul jëflante. léegi Cheikh Abdou Hamid nag yéen la mu wax yëpp ci sang bi moom ngeen bëgg moom mu génn changé la mu waxoon bu waxee loolu kon ñëpp a koy bàyyi dañ naan kii tamit lii lu mu doon wax ji lii lu mu doon comme moom Cheikh Abdou Hamid boo changé wax mu ne kii du nit jarul jëflante bu génnee waxaat leneen dañ naan moom it du nit kon est-ce que jar na jëflante. foofu nag ngeen bëgg a yóbbu Cheikh Abdou Hamid te foofu ñun duñ ko nangu ñun duñ nangu loolu. maam cuune di def affaire cuune nee na dangaa fas Cheikh Abdou Hamid sa lafu sër di nga ko fecc de incha allahu rabbi di nga yam palaasu jabar yaru sëy ci sëy yam palaasu jabar yaru di nga ko def par force ma ñëw ci Timasaar yow buñ jëloon xaalis teg Cheikh Abdou Hamid nga jël xaalis bi jaay sa baay yàgg ngaa jaay sa baay sax yow ci nga dëkk si jaay Cheikh Abdou Hamid si di ko tayle di teg ay dir ci suuf yow si nga dëkk yow Timasaar di organiser ay mise xooma Saint-Valentin xooma lan bon nga lool Timasaar bon nga lool sa saay dem ba àgg si ngay complanteeg sa tante di ruux sa yaay maanaam di dem ci Cheikh Abdou Hamid di fen foofu di fen ba Cheikh Abdou Hamid bu ñëwee ci kër gi Pikine tàngal foofu yëpp te lépp yow la ak say tante ngeen di manigancé pour wal na ni yow saay bu mag mooy yow amoo ngërëma waajur opération tas sër yi day tas de Timasaar buñ tegoon xaalis teg Cheikh Abdou Hamid nga jaay Cheikh Abdou Hamid jëndee ko xaalis ngay jaamu yow xaalis ngay jaamu gëmoo leneen lu dul xaalis xaalis ngay jaamu. maam cuune di def affaire cuune maa daltoon mu jaral la nga dem ba Pikine sëgg ci noppu sëriñ di wax plus de 30 minutes bëgg a jël sa ba ci soxna nattu sax ngeen bëggoon ko jël dugal ko ci seen clan bi waaye moom yàlla dimbali na ko mu am doom am taxawaay gu mat sëkk moo ko ci génn waat muy soxna nattu moom bokkul ci seen yooyu. lii nag 4e partie bi la buñ ñëwee ci 5e partie bi te ne woon naa leen góoba dina àgg ak yéen 5e partie 4e partie bi moom gëm naa ne moom est-ce que yëf yi du fay am sax est-ce que dinañ dem 5e ndax 5e bi day gën a garaaw
cinquième bi day gën a garaaw damay laal foo xamante ni ta